حسبي به وبطه حسبي بشيخ تجاني. parce que toujours loolu mooy jaawaleloo ñuy dund ci réew mi mooy ñaar dañ ko xàmmewul te ñaar ñooñu soo ko xàmmewul bokkatoo ci société bi xanaa société bi nga xam ni ñoom xamuñu dara ñoo lay reconnaître waaye société musulmane bi taxoon yonent bi wax dootoo ci bokk mooy dañu xàmmewul li ñuy tudde wilaaya ak njabar ñu bari xàmmewuñ ko te lu jar di xàmme la wilaaya ak njabar lu jar di xàmme la te wilaaya ak njabar kenn du ko xàmmee ca kilifa ga ca mbooloo moom lañ koy xàmmee kenn du xàmmee wilaaya ak njabar ca kilifa ga ca mbooloom lañ koy xàmmee am na mbooloo moo xam ni boo ko gisee rek daa xam ni njabar moo ko la am mbooloo moo xam ni boo ko gisee rek daa xam ni wilaaya moo ko la te wilaaya mbooloo leer lay lal wilaaya mbooloo leer lay lal njabar mooy lal mbooloo lëndëm léegi problème bi mooy boo wutee sa mbooloo ci njabar ba noppi di ko delloo ci yàlla lu mu koy doy yàlla du ko nangu yàlla du ko nangu moo tax li Cheikh Abdoulaye Fall doon wax léegi lu am solo la gis nga ki jëmul aljana moom rek kay toog naan aljana laa jëm ki jëmul aljana moom rek kay toog naan aljana laa jëm mais ki jëm aljana day joxe kër joxe birab joxe place loolu lu am solo waaye xamoo luy illiyin xamoo luy bato ba xamoo luy géej ga xamoo fooy jaar ba noppi nga ne aljana laa jëm demoo fenn da nga basé wu ci baat bu ñëpp basé rek loolu mooy jëm dëkk boo xamul fa nga jëm fan moom kay boo tàggawee neel béram nangam la waaye maa ngi jëm béram nangam ñu ni la ca ban néeg ngay dal nga ni xam ban diggu kër ngay dal xam ban koñ ngay jaar xam fa laa jëm rek wóorul de loolu wóorul te li koy indi nag mooy mbooloo njabar moo koy indi te bare na itam nag bare na de mbooloo njabar du jeex surtout ci jamono ji surtout ci réew mi du jeex parce que ñi ma gëm ni mbooloo ma leen gëmoon topp leen dañu ko jëli ca yàlla mooy xutbul axtaab yi mbooloo ma leen gëmoon te topp leen ndax nag mën nga ni sama sëriñ laa topp fekk toppoo ko nag waaw waxuma bàkkoo seen tur nag waaw toog sa néeg rek jëloo wér di sax di gëm-gëm lu te gëmoo dara waaw loolu moom du mbool loolu moom bokkoo ci mooy toog sa néeg jëloo wér di gëmoo dara sa xol soppul doo def lu baax ba noppi nga naan dama gëmoo dara waaw waaye xutbul axtaab yi kese ñoo jëli woon seen mbooloo ca yàlla muy mbooloo leer waaw ku ci bokkul boo beree mbooloo rek xëy na yaa ngi ko jële ci ku la neex waaw te jële mbooloo ci ku la neex ñu yóbbu la ca ka neex yàlla rek jeex na waaw ñu yóbbu la ca ka neex yàlla mooy li Thierno Seydou Nourou Tall danu nee na mag mu yara di ko ba génn àdduna yàlla boole kaak malaayika yu ko gën a yara di ko rek waaw loo wax ci reewande rek ñu wan la ci reewande loo xam ni mosoo xalaat ni jëmmu am na Thierno Seydou Nourou Tall moo ko daan waaw nee na mag mu yara di ko ci keppaaru yàlla nee na yàlla boole la ak malaayika yu yara di ko rek loo wane wala nga wax ko ci reewande ñu wan la ca loo xam ni yaakaaroo woon ni jëmmu dana ko mel te doo génn nag naan kenn ñi ma dajal nii la ñu mel waaw boobu wax la woon mooy dañu mësul bëgg nit di dem ba dundam jeex te fexewul jël yàlla def ko priorité te wan ginnaaw àdduna leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu soo